عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة في أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به bokk julli ñoo ngi leen di siyaare ci weeru tedd yi ñu nekk weeru koor ci aay yooyu nga xam ne suñu borom ci la ko présenté ci la ko wanee jullit ñi farataal ko ci ñoom digal leen itam ñu woor ko wax ne ayyaaman ma'duudaatin lay doon ñaar fan ak juróom-ñeent wala mu mat fanweer ñu ngi leen ci nuyu di leen siyaare fas yéene dikk ak seen émission laabiire gi nga xam ne fas yéene nañ koo jàppe ci liggéeyu lislaam fii ci réew mi ñu nekk di réew moo xam ne yitte woon na ko lool ci tolluwaayu jamono li muy demee ndax réew la moo xam ne seetlukat yépp nee na ma li ëpp ci askan wi ndaw la ndaw nag lépp lu mas a taxaw lépp lu mas a tabaxu ci àddina rek ndaw ko tabax waaye bu dee déglu nañu itam jàmbat gi dafa mel ne wax ni liñ séenu woon ci ndaw ñi ci wàllu jikko am na ci lu des rawat na nag gan gu yees gi nga xam ne dañoo dikkal di jumtukaay bu gaaw di technologie di réseaux sociaux ak média mu war a am taxawaay nag boo xam ne balaa kenn soobu ci di ko jëfandikoo nga noppi woon ci ay axlaax ci ay jikko noppi woon ci yar bi nga xam ne moom la ñu yare woon Sénégal xeet lañu woo xam ne suñu boroom ma leen dimbali seeni waxtaan ak seeni dénkaane da ngay dégg ñu ne jom fulla ngor muñ mel noonu la ñuy dénkante te yooyu mooy aadabul mardiya mooy axlaax yi mooy makaarima axlaax waaye lu gis ni loolu itam des na bu baax a baax nañ ko war a dundee tax nag ñun tam nuy ay ndaw yoo xam ni jàpp nañ ni ginnaaw kenn ku nekk da ngay wane rek ñu tànn li nga xam ne loolu lañ jàpp ni moom la islaam bëgg ko waneen ci ay aw ndawam tànn itam li nga xam ne moom jàpp nañ ni moom la sëriñ su tedd si nga xam si ñoo fàkkoon diine ci réew mi bëgg ko ko wane ñu wane ko moo tax nag ñu jël jotaay bi di ko jagleel mbooleem mbokki jullit yëpp mbooleem mbokki taalibe yëpp waaye dañ koo doore nag ci weeru koor nag di weeru mag kon nag dañuy yemale waxtaani kon ci koor waaye nag junju ni dañ jël si waat bu ñu jël si waatee daan waxtaane ci diine waxtaane itam ci jamono ndax jamono li fi tey lépp diine ko moom kon ñu ñëw itam dollente ci rek bu baax a baax jombul su ko benn wala téeméer wala fukk déggee yaatal ko jombul la ci doon séenu ci njariñ am di tàllal loxo itam doomi soxna yi di wax ni jumtukaay bii nga xam si moom la àddina indi nouvelle technologie et communication amul benn xeet bu ko moom ñëpp ko bokk bari waa na imam boo xam ni toog nga xutba ci jumaa te lu mat juróomi téeméer nit nekk fa te tey nit a ngi nii toog joxe benn masala ci Facebook wala mu joxe ko ci Instagram wala mu joxe ko ci TikTok wala mu joxe ko fenn ci jumtukaay yooyu juróom benn fukki junni nit seetaan ko xoolal imam bi lii mu waar ñu mu toll matul juróomi téeméer matul sax maanaam sax matul téeméer nit ak kii masala bii mu wax wala live bii mu def nga xam ni juróom ñett fukki junni nit seetaan nañ ko yooyu ni mu wutee kon ndekete jumtukaay bu am doole la boo xam si warees koo bàyyi waa àddina warees na cee mën a liggéey itam diine kon noo ngi tàllal loxo doomu soxna yëpp ñu bañ a toog nii seen yoon nekkul ci technologie seen yoon nekkul ci WhatsApp seen yoon nekkul ci réseaux sociaux yi waaye am nañ ci cër ndax suñu borom waxtu wu mu la feeñal la fay feeñ xamal ni am na jeexital ci yow boo xamee boo xamul bu neexoon suñu borom dañuy feeñal at moo xam ni technologie du xew WhatsApp du am ndax comme suñu maam yi ni ñu ko defee woon waaye nag yow ba muy bind moom suñu borom wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaaru tànnoon na ni nit ngay doon tànnoon na ni di nga am smartphone tànnoon na ni di nga nekk ci jamono boo xam si technologie day développé ba am communication bu gaaw boo xam ni nit day def léegi vidéo mu mën a wër àddina kon loolu yow sëriñ bi nga xam ne yaa war a yar ak imam bi nga xam si yaa war a ibbee ak mufti bi
seen liggéey nga ci biir. waaye ngeen a dem dugg ci biir réseaux sociaux yi jël ndaw ñi nga xam ne des leen a gëlëmal rek bëgg nañ lu baax ndax ñu baax a leen meññi am na ci ñoom sax ñuy góorgóorlu waaye nga fekk leen ci biir foofu wax leen ni nangam kat yàlla tere na ko nangam yàlla digle nangam mooy tax nit ki am aadaabul mardi nangam mooy tax nit ki doon nit ku baax loola warugar la ndax walaw laa nafara kullu firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawman iza raja'u ilayhim loolu suñu boobu waxoon mooy xeet bu nekk def na fa ñoo xam si dañoo war a jàng waaye buñ delsee nag ba dégg diine dañuy delluwaat ci seen ñan fekk woon seeni nit ñu laayante ak ñoom biir diine nag sax moom lu yaatu la weesu na rek ñëw ne haada xalaalun wa haada xaraamun waaye diine am na tegtal ndax nii nga façon waare bi nga xam si gis nañ ko mel na ni ba Sénégal amee rajo ba léegi ak télé façon waare boobu lañ gis waaye mel na ni duggul ndaw ñi kon nag wares na koo defee beneen méthode te bokk na ci mooy tollale kook jamono yonent sa alayhi salaam da doon wax ni wala xukamaa yi dañoo wax ni kun ibnu waxtika nekkal sa doomi jamono. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na fu ñu ko bind ni fasaadiqul muridu man yanqalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamu waxtan fa inna zaaka yamna'u min islaahi ma hunaak ne ab murid saarix dëgg-dëgg day tolloog jamono li mu fa war a def day def da koy def waaye nag du yor atteb ëllëg te ak seegul ci ëllëg li Sëñ Fallu waxoon ne àddina ñetti bis la démb jàll na suba ñëwagul fexeel ba tey jag tey gu ñëw rek fexeel ba mu jag kon loolu dafa war a diggloo doomi soxna yépp ni leen war nañoo xëccoo ak bon mu ngi ci réseaux sociaux yi bu baax a baax ak lu yàq ji ko waaye loolu lëndëm la fu leer ñëwee rek loola dàqu te dëgg mooy leer dëgg mooy baax kon ñoom war nañoo dem ci biir réseaux sociaux yi xëccoo ñi bëgg a yàq ndaw ñi ñu xëccoo bu dee kenn nit nga jëlee sax ci biir réer gi indi ko ci am jub ba tey baax na li yahdiyallaahu bika rajulan waahidan xayran minal umri naam fexe ba gindi kenn nit rek tegtal ko lu baax wala bàyyiloo ko ay jikko yu juunu meloloo ko ay jikko yu rafet loolu kese maanaam moo gën àddina ba mu fees del ak i gàtt ak ay xar ak i bëy maanaam comme man cee amee ndax loolu moo ko ràmmayam te saa boo seetee réseaux sociaux yi di tàmbali di dugal ay masala ak di waxtaanee njéggal suñu borom gi ni mu yaatoo ci nit ku mas a juum wala nit ku mas a def bàkkaar da ngay gisaat ñu réer ñoo xam ne dañuy daal di bind la ci suuf ni la man day damaa dégg ngay wax àq waajur ni mu diisee léegi te man day maag sama waajur mën naa ne ñaar fukki at a ngi nii yoo xam si tuddantewul la ko waral nag mooy dafa am ku fi doon ñëw di ma bëgg ay jamono mu ne du ma ko may àndu ci sëy bi ma dem sama nijaay maye ma wala ma dem keneen maye ma mu abandonné ma maanaam waxatul ak man ni ma loolu nan nga koy defee su ko defee nga war koo yeddaat xamal ko ni déedéet doom sidit la ci bàyyi bu ko bañ mukk da ngay delluwaat ci moom nga tuubal ko loolu lépp xamal ko ni mun maa am mukk la ëpp jamono nag songe woon na ma noo xam ne ak deret yu tàng deret yu ndaw tax na ma juum waaye ginnaaw bi nag laa xam ni li yàlla wax ci alquran mooy wabil waalidayni ihsaanan ak njekk te xam naa lii ma def bokku ci am njekk donte sa xool tàng na ci waaye maa ngi lay biralal ni tuub naa loolu tuub bu sell tey wax ne xëy na lu yàlla dogaloon ci man mënut a nekk waaye bu démb doon tey itam du amee ni ma amee delluwaat way juróom jéggal ko yooyu dañ ciy am ay résultat nga waxtaan ci miraas wax ni nit bu faatoo alalam fu mu nekk war nañ koo génne jox ko ña ko war a doon donte dala koo dénkoon ab xaritam nga wala même ngay doomam sax bokk ak moom fooy liggéey yeneen doom yi ci des ñoom bokkuñoo seen way jur yi fu ñuy liggéey yow mi bokk ak moom magasin bi nga xam ne paa bi am na xaalis sàngam am na xaalis bërëb sàngam suñu borom dogal mu faatu nga bëgg a tëdd ci alal jooju te kay miraas bi yooyu yëpp da nga ciy waxtaanaat nga dégg nag ñuy del si waat ni la man de sëñ bi dafa am sama xarit bu faatu woon waaye daf ma abaloon nangam moo xam ci xaalis la ab lim la wala jumtukaay la wala lu mu doon waaye nag jotuma ko woon a delloo man ko gardé ba léegi su ko defee ñun nag faaw nga delloo ko bu doon même benn jaara sax da ngaa war a dem ba ca ña ko war a doon jox leen ko dañ ko war a séddale yooyu tamit nit ñi duñ ci xam léeg-léeg nga gis ndaw lu wax ni juum na ndax niñ takkee ab sëyam mooy ay waajuram ànduñu ci woon nga laaj ko ndax ban lay may yow ab jànq nga rek wala ko mosoon a sëy nga mu ne boobu mosul woon a sëy te ay kilifa jigéen mosta sëy ay kilifa dañoo am taxawaay ci am mayam léeg-léeg nga gis koo xam si itam nee na mas naa wàcc soxnaam ay yoon ba mu ëpp ñetti yoon fase na ko soxna si jëlaat nga war ko wax ne ko déedéet
loolu njuumte la. su ko defee waxtaan wi képp koo xam si bëgg na di ko topp mën na koy topp ci Mbuup Pro, bu fa abonné rek incha allah buñ ci dugal dana ko jot. wala Safina TV. Safina TV nag IV 2 I lay doon, Safina TV dana ko fa mën di jot. ibil nañu itam mboolem ku ko seetaan mu dugal ci xalaatam, maanaam wax lu mu bëgg na waxtaane ko ci wàllu néegu sëy, wàllu nekkiinu ay doom yu bàyyi ci kër, nekkiinu goro yi ak seeni goro, lenn lu ci nekk li ci isaabaat, ba ci ay miiraas li ci lënt, ab sëy li ñu tuddee nikaa ziwaaj li ci lënt, ak ay njariñ lu mel ne saraxe ak dimbali ku néew doole, ak jokk ak mbokk ak mboolem li nga xam si mooy bagage l'islam, mooy aadaabul mardi yu te makaarimal axlaaq, lu ci waaye bind foofu rek incha allahu daañu ko jot. daañu ko def incha allah ay numéro yoo xam si itam ku bëgg a jokkoo moom jokkoo ak ñoom. su ko defee lii ne dañ ko def li waj illaahi, jàppe ko rek ci société bi nga xam ne nee nañ ak lëndam da koo daw song, te bi mu songee daa bàyyi màggat ñi bàyyi jigéen ñi, waaye dafa ñëw ci waxambaane yi ñu toll jeunesse bi, ñoom la songu ba tax ñu melowoo xam ni réew mi yëpp ànd na di ko jóon. te ndekete yoo jumtukaay bi indi loolu lu ci ëpp mooy réseaux sociaux yi. kon nag jumtukaay la boo xam si ndekete itam mënees naa jël li diine rafet le ndaw ñi mën nañoo wax ak seeni morom, ndax ñoom technologie rawu leen, smartphone la yor, iPhone la yor, jumtukaay yi xarale yi lañu yor. ñu fekk seeni morom génnee ne xam ne xale du tee baax, xale du tee jub, te jub itam yàqalu nit ki dara, du tee mu am wërsëg, du tee mu doon ku nu naw, du tee moom mu doon ku nu respecté. kon noo ngi sant bu baax baax ci jotaay bu njëkk bi di wax ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.